ci waxtu juróom ndax joxe nan ko. ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi lu tax mu bàyyi ko mu dem jéem a dabaatal ko wala at mee dem di ko yóbbaaleel ay waxtu julli yu julliwut. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru rajab gi nu génn di rajabul fard di weer wu bari gëneel te bari tawfiq doy na ci ngëneelam nga ni ci la yàlla invité woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu demoon asamaan. ñu leen ciy ndokkeel di ñaan yàlla nañ ko yàlla yàgga fekkale te yàggatal. ñu nafar nag foofee ca rajab tukki bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tukki woon ñibbisi nafar ca tuuti te dem ci bind tay bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jugee ci tukki bi woona doomam ju ni wax Fatima bintu rasulillah ni ko wattandikul lu baree bari. doom ji ni ko abaay lu may wattandiku mun ko juróom-ñaari buntu sawara yépp dem naa ca waaye appartement bu ma dem ci sawara jigéen ñaa fa ëpp góor ña. sayyidatuna Fatima jaaxle lool ni ko abaay ana lu leen fa yóbbu mu ni ko la leen fa yóbbu de bu dee ña amoon ay borom kër sakk jëfi góor moo leen fa yóbbu yukaffirna al asira mu ni ñoo xamante ni saa yuñ meree kaddu defaloo ma dara ni nga ma yore riccu naa lu ma doon dugg ci yow. mu ni bari nañ ñu ëpp ca ñi jaaroon ci loxoy góor baat yooyee leen yóbbu sawara baa doo ca bokk la ko wax. mu ni ko dinaa ko jéem ba duma ca bokk. mu ni ko gisaat naa fa aw góor benn góor ga de ku daan jàngale diine la daan waare daan xutba nit ñay jooy waaye ndekete lam daan wax ci kanamu nit ñi ba nit ñi tiit moom nekkul lu muy jëf da daan digle sangaay te situ yàlla yóbbu na gaaye fan jëm muy àjjana waaye moom ma daan leeral nit ñi daan lakk boppam ila naar wal iyaasu billah. mun ko gis naa fa benn waxambaane sawara wër ko fépp ñu boole kook ay dawkat mooy ay xaj. bi ma laajee waxambaane bi ana lu mu def ba mbugal mii di dal ci kawam ñu ne waxambaane bi daa tongoo woon ak waajuram mëne wuta woon ak baayam ba nim faatoo laqul ngërëmu baayam merum baayam la faatuwaale waliyaasu billah. nan ko nafar bu dee jigéen na nafar li mu wax Fatima bu dee imam bi jàngale diine waaraatekat bi ci rajo bi jàngalekatu lislaam bi mboolem ku yàlla dénk kàddu lislaam xatta ba ca sëriñ bi yor ay taalibe kum ci mën a doon na nga nafar waa ji mu wax ni da daan jàngale diine ba nit ñi tiit farlu lool ci lim leen di jàngal te moom defu ca dara kooko na nafar mu njëkk ci saa bopp naa nafar ma njëkk ci saa bopp naa nafar ca loola jël ca la ma am keneen ku mel ni man te yàlla nattoo ko liggéey bi mu jël ci la ma am waaye ma jëlaat ci saa bopp beneen wàll mooy doom laa te waajur yaa ngi fi kon naa jéem a nàmpatal samay cër jéem a tàggat sama xol ba mu jubóog sama xolu baay. yal nañu yàlla wërsëgal ñun doom yépp sunuy xel ak sunuy xol jubu sunu xoli baay. ban duñ bokk ci waxambaane boobu sawara wër ndar képp ay xaj tiim ko di ko mat te dara wërulu ko lu dul merum baayam bu mu yóbbaale. lii yonent bi mu jógee asamaan bi mu ñibbisee bokk na ci lim doon nafarloo saxaaba yi ridwanullahi alayhi. allahu akbar. mbokki jullit yi Saabaan muy weeru baraxlu lan tollu tey di ajjuma gi njëkk ci Saabaan muy ajjuma tey ji yal nañ yàlla yàgg a fekkele ajjuma yi jiitu Saabaan. weer wii di baraxlu nag wolof de yenn saa yi mu koy mel ni lu koy tooñ naan dafa gaaw te moog weer yépp a yam
ki ci kanamam la xel ma dem moo tax mu naan daa gaaw ki ci kanamam la xel ma dem te xel ma bu demoon ca moom daa war a wax ni daa war a gaaw ndax foofa la fay nekk ci ay tuyaabaaki tawfiq kon daa war a gaaw waaye wolof yu bari daa gaaw gi gaaw lu wun ko ngir kii ñëw ci kanam gaawlu gi mooy danoo yàkkamti wut ki ci kanam te buñ xamoon ki ci kanam lim ko ëmbal ak lim koy indil danaan weer wi taxañul ñu daal di dem ci ki ci kanam waaye bari na ku tudde kuy wax weer wi li ci ëpp da ngay gis ba ñuy fowe lislaam nga xamante ni seeni fo dañ koy jëmale ci symbole lislaam yi da ngay digg mu naan ko ànduwaatal da ngaa gaaw deltuwaatal ginnaaw tuuti foo toll te fekk da ko war a wax gaawal nga rommuñu ñu teeru suñ gan gi xaadimu rasul doon wax yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi kooku ak gan la mbokk yi weer wii ñu toll nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na weer wi daa wax boroomam ni ko danga maa dugal ci diggante ñaari weer yu mag muy rajab nga def ca jalal bu rëy jagleel ko invitation yonent bi moom rajab wàcce ci julli moom rajab ana man nag man weeru saabaan loo may defal yàlla nag gannaaw rajab siddu na saabaan ne ci digganteeg weeru koor mu ni ko weeru koor ci sama kanam te ci nga wàcce alquranul karim ci nga dugal laylatul qadr man ana loo may sédd borom bi ni ko jaaltuka sa'ran li qurra'il qur'an yow laa def ngay weer woo xamante ni ñi war a naafila alquran ci weeru koor ci yow la ñuy commencé nafare ci yow la ñuy songawaatee téere bi ngir nafar seen ñaari isib yi ak seen ñaari nisib yi mu gaaw mokk lool bala ñoo dugg ci weeru koor ci ñuy naafila kaamil mu ni ko lool de baax na lool waaye da nga koo delloo ci ay nit ana loo may jagleel ci sa bopp ndax da ngaa jagleel rajab lu bàyyi ko ci suuf fekk si la bàyyi ko jagleel weeru koor lu bàyyi ko ci yow fekk si suuf muy alquran daa jóge ci yow ñëw ci suuf nga jagleel rajab yonent bi Moustapha jóge ci suuf fekk si la ana loo may jagleel lu taqaat ci yow mu ni ko jagleel naa la yow mii de di rajab muy yow ci sa biir weer wi laa sàkke bis guddi gu nuy yëkkati jëf doomi aadama yépp indil ma ko sama kanam muy guddi nisfu saabaan mu ni ko jagleel naa la guddi gu nuy yëkkatee jëfi doomu aadama yépp teg ko ci sama kanam muy guddi nisfu saabaan kon guddi googee ci weeru rajab la nekk moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni fukk ak juróom yu njëkki ci weeru baraxlu nañ ci bari lu nuy woor ngir yar ci sunu biir tàmmuloo ko li ñuy xaar ndax kuy séentu gan waajal ko fa muy dëkk nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy séentu gan goo fonk waajalal ko fa muy dëkk ana gan gi ñëw fu muy dëkk ci sun ruux yi lay dëkk ana lan mooy gàllankoor ruux lekk gu bari ak naan gu bari ak wax ju bari loolu kon boo wooree ku xiif néewi kaddu ku xiif néewi kaddu néewi yëngu sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne suumu walaw bi salaasati ayyaam na ngeen woor doonte ñetti fan la mbokk yi weer wii di weeru baraxlu ci la yàlla jaglaaletee weer wii muy lan bin daan julli bu njëkk Jérusalem lan daan jàkkaarloo muy Palestine waaye ci weer wii lan soppi jàkkaarloo baytul maqdis ñuy jàkkaarloo xiblatu kaabatul musarraf bi ñuy julli takkusaan la yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ni ko am nga fukki julli ak juróom benn, am ñu ni fukki julli ak juróom ñaar julli nañ ko te lépp Palestine lan daan jàkkaar lool. ci baraxlu la yàlla wax yonente bi ni ko wëlbatil xibla bi di jàkkaarloo kaaba gi, fa walli wajhaka shatra al masjid al haram. loolu mu ngi wàccoon ci weeru baraxlu, ci leen wëlbati jàkkaarloo gi daan jàkkaarloo penku bu njëkk ba di jàkkaarloo penku bii tey nga xam ne kuy natt jumaa yaa ngi xool fan la penku boobu féete. mbokk yi moo tax nga jëm Màkka di fa fekk masjidul xibla tey ni jàkka ju am ñaari xibla yi fam tax woon di julli tàkkusaan ñun ko wëlbatikul ndax changé nan décret bi changé wu na, changé na ndigal li ca la daal di wëlbatiku tuuti dëgmal Makkatal mukarramata mu ngi ci biir julli gi. moo tax jàkka jooju boo fa demee da ngay fekk ñaari xibla, mooy xibla démb ak xibla tey, ñu naan ko masjidul xibla tey ni. bokk jullit yi, weer wii di weeru baraxlu weer la boo xamante ni weer la wun jagleel waxtul ijaaba, weer la wu ni nangoo ñaan, bàq bi day tooy, loo ci ji day teel a nangu. mbokk yi kon ndax kat imaamul Shafii radiyallahu anhu moo wax ca téeram ba di wax kitaabul nee na ay guddee ngi nii, guddi yooyee lu te waay ñaan yàlla mu nangu. laylatul jumua wa laylatul adha wa laylatul fitri wa laylatul nisfu shaaban wa awalu laylatin min rajab. guddik ajjuma mooy démb ci guddik tabaski, guddik korite, guddi gi njëkk ci weeru rajab ak guddik nisfu shaaban. mbokk jullit yi, ba léegi yàlla lim jagleel weer wi muy nisfu shaaban, nan jàpp xel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na shahrun turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin. weer wi ci la ñuy yëkkati jëfi jaam yi di ko jox suñu borom. waaye ban guddi lañ ko yëkkati muy nisfu shaaban. guddi googee sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dana wàcc ba sa asamaan su mujj si muy sama ud dunya, asamaan si tiim adduna, yàlla dana wàcc ba tiim asamaan soosu. di xool jaamam yi di xool jaamam yi di xool jaamam yi di xool jaamam yi ba fajar di waaj a fenq mu ni fa yaxfiru li jamihi xalqi, jamihul xalaayiq, jéggal naa mbooleem jamihul xalaayiq, sama mbooleem mbindeef yi ma tooñoon yépp baal naa leen. ndax kontaante gu muy kontaan ci guddi googee, te guddi googu ci guddi gii ci weer wi la nekk. borom bi ñu ni ko ñépp nga jéggal mu ni illa li musrikin aw musaaxin, ba mu des ku ma doon bokkaale te bokkaale gi des ci xol bi ba léegi, kooku moom bokkul ci ñi ma baal. ñaareel bi mooy aw musaaxin, wala ku nëbbal jullitam xoluk mbañeel, xoluk iñaan, xoluk ñàkk jubu te defu ko dara. nee na ñaar ñii de laa boolewut ci njéggal gi li fekk génn ci li nekk. yal yàlla musul ci ñaar ñii. illa li musrikin aw musaaxin, ba mu des bokkaalekat ak kan ki nga xamante ni dafa tongoog mbokk jullitam te defu ko dara. mbokk yi, hadis boobu imaamu Tabaraani moo ko génne fil awsat ak imaamul Bayhaqi génne nañ hadis boobu. sallallahu alayhi wa sallam jàngale waat ci riwaayat ibnu Maaja, yonent bi ni bul nisfu Shaaban ñëwatee na ngeen di taxawal ay naafila, ni ngeen di woor bëccëg ya di naafila guddi ya. ndax li ñuy jébbal yàlla, fekk bi ñuy jébbal yàlla seeni jëf wooru bëccëg la, naafila guddi. iza kaanat laylatu nisfi min Shaaban fa quumu laylaha wa suumu nahaaraha, na ngeen woor bëccëg ya, na ngeen naafila guddi ya. lu tax? nee na fa ana uhibbu an yarfaa amali, damay bëgg ñu yëkkati sama jëf wa ana saa'im, te fekk booba maa ngi woor. o déggal Mustafa alayhi salaatu salaam, dama bëgg ñu yëkkati sama jëf muy dem ca yàlla, fekk booba wa ana saa'im, fekk booba man maa ngi woor. mbokki jullit yi, weer waa ngoog di weeru waajtaay wu nuy waaje
ngir dëgmal gan gi, teeru gan gi, ngir teral gan gi. gan gii nag du aw ñama koy teral, du ay bool yu ni sansé koy teral, du ay napp yu ni yeesalaat moo koy teral, du ay kafteer yu bees moo koy teral. gan gi li koy teral mooy mukarraman bi xirat taati wa sadadi. gan gi berndey jaamu yàlla lam koy terale, berndey yar làmmin ba du wax safaan, yar yi cër ba mu sawar ci naafila. kon nag ñii fo sax ñii fo bala ñoo fo am na fun xal wu rëy di fa waajal fo ma. ña gën a sawar ca fo moomee ca la ñuy tànn ñaman fo ma ca fo mu mag ma. kon nag gannaaw fokkat yi ñooy waaj ba wóolu seen bopp ci physique, ana ñi nga xam ne ñoo war a jàmmarloo ak yàlla, war a dundalaat seen ruux yi, war a sarsewaat seen batterie yi, ana ñooña kon lu leen war. kon xàll wi ñuy xàllal weeru koor mooy weeru baraxlu, mooy xàll win xàll ngir waaje ko, xàll win xàll ngir waaje ko mooy baraxlu. waaye nag sallallahu alayhi wa sallam nee na nan wattandiku bu baax a baax ci weer wi. nee na li ci ngëneel yi bari def ci bàkkaar noonu la ci rée. nee na wax ci lu dul dëgg noonu la ci rée, mooy wax sos ci wax ci lu dul dëgg bonoon na fépp, waaye gën naa bonaat ci weer wi. ndax day fekk ñuy yëkkati say jëf ñuy dem jëfi rapport yi di dem, rapport annuel yi, rapport yi di yéeg di dem. kenn ku ne war ngaa góorgóorlu ma njëkkee ci sama bopp fexe ba rapport yi yéeg set wicc ci ay ñuul te fees dell ak weex yàlla wërsëgal ñu ko. yàlla wërsëgal ñi li ñuy yéegal ci weer wi muy dem ni su saabaan. yàlla feesalal ñu suñuy tiyaaba, waaye néewalal ñu suñuy bakkaar, yàlla bu ca bakkaraam. waaye ana loolu nu ñuy def fukki fan ak juróom, fukkeelu fan ak juróom ci leen ñuy yëkkati jëf ci. kon ana lan laa war a def? sama làmmin war naa tooy xépp ci astaghfirullah wa atubu ilayhi. sama làmmin wii fu ma toll war naa cee saxal astaghfirullah wa atubu ilayhi. waaye sama làmmin wi war naa koo yar ci deru gor yi, waaye sama tànk bi war naa koo yar fu yàlla gërëmul, waaye sama bët yi war naa koo yar ci lu yàlla gërëmul, waaye sama nopp yi war naa koo yar ci lu yàlla gërëmul. ndax bu fekkee ni kat loola maa nga ca la ca kaw ak la ca suuf, daaw ci waxtu yi bu la fekkoon ca loola, ren ci waxtu wi fekkaat ca loola, kon lu daaw la lu ci jiitu jëf ju baax, lu ren la lu ca jiituwaat jëf ju baax. te jàngalekat yi xam nañ ni njëlbéen ku tëj la muy jariñ, njëlbéen aku tëj. kon nan waajaat góorgóorlu ba mooy yàlla moom nan ko wattandiku ci weer wi, rawatina mooy yàlla wax lu dul dëgg, ak mooy yàlla déglu lu yàlla gërëmut, ak mooy yàlla dox jëm fu yàlla gërëmut, ak mooy yàlla gii ñuy wax jëw ak rambaaje. kon daal rajab dem na, saxbaan ñëw na, di weer wu ni waaje gan gi di ko teeroo gan gi. kon ñun ñëpp nan waajal gan gi te teeru ko. ni ñuy waajale gan gi nag du soppi ay bool, du soppi ay naanu, du soppi ay napp, lan cay def ci alal nan ko waajal jéemoon koo wute yàlla. mooy lan doon soppi ci napp, allahu akbar, buñ ko dencoon ci faqir bi ne ci sunu wet fexe koo wutal ndogu ba koor gi jeex. li ñuy sansé ciy bool ak i baraada ak kaas buñ ko jëloon denc ko ba weer wi feeñ ñu ñëw ni ko lii kenn mën na ndogu ba weer wi feeñ. mbokk yi ana ñaar yi ku ciy xalaat? ndax ñooyam reggalu biir bu wooroon ak teg lu rafet di ko filmer di ko tas. nan xalaataat tuuti, ñaar yi ban moo ci gën? bi lay topp bàmmeel ak bi nuy miraas di ko séddale. bi lay topp bàmmeel ak bi nuy miraas di ko séddale, ana bu ci gën?
bi lay toppi bàmmeel di la wéttalee ci gën te mooy li nga reggal fuqaraa yi nit ci sa wet liñ tegale ci ay bool kenn xamul nu mu toll day pënd ba kenn du xam nu mu toll ñu nar caa dolliwaat liñ yor ciy napp kenn xamul nu mu toll ba pare dañ cee nar a dolliwaat yeneen ngir bëgg a wax ni kat feet wi nii leen koy waajale gan gi du noonu lañ koy waajale de te ñun góor ñi nag ñoo leen di jàppale ca waaj ga ndax ci suñuy jiba leen yi tibb jox leen aka neexoon ñu wax ñu ni diw kat ci koñ bi boo xëyee yow li la ump ci koñ bi daa bari ndax doo fi yenn waaye diw de mën a wut boppam de li nga ma noonu jox ren ma jënde ko ay bool jënde ko ay kafteer jënde ko ay napp te ma ko jox ma gestu ko ñu am ñu ñaan ñëpp tuyaaba allahu akbar yal na yàlla wërsëgal ñu jigéen ñu mel nii yal na ni xalaatee nii yal na ñu am ñu ñuy orienté nii wa zawjatan salihatan tu'inu la wax ala tuqa wal birri ya mu'in soxna yoo xam ne fu ñu gis ni mën nga faa am tuyaaba ñu joxañ la ko yal na yàlla wërsëgal ñu mel nii طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل اعضاء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله وآفة عاعة مع قصة محن زلزلة شدة وفقر يا الله إهانة غلة مع ذلة غلب وفاقة عطش والجوع يا الله يلا بني سني نونره يلا بني سني نونره يلا بني سني نونره boo dee jël si déwén yàlla nga ñu fi fekk boo ñu fekkee yàlla nga ñu fekk ak yërmaande yàlla nga ñu fekk ak tawféex yàlla nga ñu fekk ak teraanga gu sax yàlla nga ñu fekk ci njub waaye yàlla nga ñu saxal ci njub ak jaam yàlla goo nangu yaa moom sunuy xol yàlla buñ la bokkaale kenn yaa moom sunuy xol yàlla buñ la bokkaale kenn yaa ñu tànnal Moustapha yàlla buñ ko boole kenn yàlla na suñu tànk tegu ci sunna te bu tegu ci sunna yàlla nga ñu gërëm allahumma salli ala sayyidina Muhammad amin